asalaamaaleykum mbokku déglukat yi ñu fas yéene leen a dikkal nag bile yoon li nga xam ne moom moo di revue de presse des sites internet waaye laata loolu dañ leen di bàyyi ak Ahmed Aidara mu dikk ak yéen ci li ñeel wàllum journaux yi. bismillah ay fan la ñu jëm ak corona ji lee termine yéene kaay ne ki nekkoon président Marseille de Pape Diouf waaw daal dinay wuy ju boromam de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ilaha illallah maa la ko wax jàngaloy corona jaa ko yóbbu de ma ne la démb ci ngoon la ci guddi waaw ca hôpital Fann Gueye la ko defee moom gis nga président Pape Diouf waaw dem na ba ñu branchel ko fu muy nooyee allahu akbar assistance respiratoire ca lañ ko waroon a yóbbu nag ci douane France googe waaw dama ne la am na benn avion de vol spécial la nga xam ne ambassade France fii ci Sénégal de ñoom ñoo ko joxoon waaw njabootam nga ca boppam waroon nañ koo fekk ca douane Nice allahu akbar termine yéene kaay ne Sénégal day waaw daal di nay dund ne kon deem gu njëkk ci jàngoroy coronavirus yi lée Le Soleil yéene kaay ne virus ba day waaw daal di nayu jël kii di Maba Diouf looloy turam ñu naan ko Pape Diouf critique yéene kaay ne Maba day daal di nay ñàkk nag jongante mu mujj ba mu doon xeex ak bakkanam allahu akbar laaste Pape Diouf day jongante mu mujj ba kon ñàkk na ko allahu akbar critique yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne gis nga président Pape Diouf mi waaw mooy nit ku ñuul ku njëkk laa la wax koo xam ne nekk na président wu club bu nu tollu Olympique de Marseille waaw nekk tamit journaliste sportif nit ku ñuul nekk tamit agent joueur la te Pape Diouf mi ne nag ay ndaanaan dëkk la yoroon ñoom Marcel Desailly François Omambik Bernard Lama William Gallas Abidi Pelé Rigobert Song Grégory Coupé Sylvain Armand wala Samir Nasri critique yéene kaay ne te gis nga Pape Diouf day waaw kii la Bernard tapi xool ba ci yàgg ne ko yow yaay nit ku ñuul ku njëkk ku ma xam ko muus très intelligent sur quotidien cay Covid-19 te de yóbbul nañu suñu baba libération yéene kaay ne sa bokkul ma doomu jàngoro ji la yóbbu na Pape Diouf la tee mooy yéene kaay ne Pape Diouf day benn Marseille bu daanu fii ci Sénégal allahu akbar leese ko yéene kaay ne Pape Diouf nag dafa feebaroon de lool évidence yéene kaay ne yegg nañ nag ci jamonoy musiba gi l'étape macabre allahu akbar Dakar Times ne mooy Sarr waaw daal di ne indi nag ay gini de ci doomu Sénégal yi nga xam ne kon ñu ngi dee ca bitim réew gars yi kat ku dee ñu ne corona baa la rëy ca bitim réew mooy Sarr ngay woote responsabilité yéene kaay gi ne région Fatick de daal di ne def nag juróom-benneelu région yi nga xam ni kon ñoom la jàngoro jooje daal di kon laal ginnaaw Dakar Thiès Diourbel Ziguinchor ak lii di Ndar Géej Vox Populi ak L'As ne xanaa xamoon ne Dakar njaay jël yóbbu gi lee waaw nit ñi nga xam ne ñi ngi dem ak dikk lii waaw léegi ñu fat leen de fa la ñu jëm léegi ñu tëj leen docteur Cheikh Sadbou soxna de ci enquête yéene kaay waaw nee na xool leen Marseille ba démb fanweeri fan ak benn ci weeru mars bi lee waaw benn nit dafa dee te amoon na juróom benn fukki ak juróom benn 86 ans ci junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn laa lay wax ni ci ñoo xam ne ñu ngi leen di traité xanaa xamoon ne yomb na nga fat nit ñi ci jamonoy couvre-feu bi jafe-jafe bi kay mooy bëccëg gi Vox Populi ne de gars yi kay Marseille la ñu teg bët fi mu nekk nii ak mbeddi tribune yéene kaay ne waaye nag bàyyi leen xel de xiif gaa ngi yóot réew mi mar di taali ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo nekk ci kër yi de xiif gaa ngi commencé di fa dugg nag laa la wax allahu akbar sàq yi nga xam ne kon foofu lañ doon def lekk yeeg yooyee waaw ma ne la lekk yaa ngi commencé jeex ci biir kër yi laa la wax te nag bu leen jàpp ne jafe-jafe bi Ndakaaru njaay jël joob kese la de té dama ne la yeneen gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi yëpp xiif gaa ngi commencé di leen yot demal ca diwaanu Matam gee am na ci ay village yoo xam ne kon ña nga nekk ca booru dex ga Sénégal ak Mauritanie waaw dama ne la lekk gaa nga commencé kon di ñàkk foofee te am na yeneen i gox yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir réew mi tamit jën ak yàpp waaw dama ne la amatu fa la ko indi nag mooy dem beeg dikk bi diggante région ak région te nañu fépp ñàkkub jën googe moo am ca Tambacounda ak Diourbel Kaolack Kolda ak Sédhiou ak Fouta sax yéene kaa gi ne dama ne gis nga gouvernement bi de waaw bu gaawulee yëngu dama ne la lii xeeñ ñi la xiif la xiif gi dana rey nit ñi tribune yéene kaay ne gis nga jóge cim xiif tabi cim ñàkkum kaaraange de la fin à l'insécurité Babacar Mbaye Ngaraaf ne gis nga sunnaay xeex corona jile warta tegu ci kaw farataay lekk gi sunnaay wér gu yaram farataay lekk waaw Babacar Mbaye Ngaraaf yamu ca ndaxte waaye géejawaay gi nee na gis nga ndimbal li nga xam ne tam maanaam ñu ngi koy jox nit gi lée séddale gi daa war a leer gestion bi daa war a transparente dëgg la ci xaalis boobu waaw lépp lu fa génn ñu jox nit ñi bis bu ne dafa war a leer bilan journalier comme niñ koy defee ñi feebar rek bis bu nekk ñu wax lim gi yori nag alal ji tam noonu la war a mel doy na waar li doy waar kay direct news nee na Amadou Samba de faux médecin bi waaw ndekete caisse de dépôt et consignation fa lañ ko jàppee ci Cheikh Ba waaw gaa yooyu moom la ñu jëloon de ngir mu leen di defal ay test ak yooyu waaye ñaari test la fa de ak ay enquête institut Pasteur ci la madame Diallo xool facture bi ak lii ne lii daal lëndëm na noonee la gaa yi laajte kon institut Pasteur ñooñee ne leen déedéet loolu jógeewu fii ñu daal di ootalaat Amadou Samba ñoom waa caisse de dépôt et consignation waaw mu daal di dugg siwaat ne day ñëw pour yeggali liggéeyam gaa yi ne ko ciix daal di kon jàpp l'observateur ne am na yeneen i plainte sax yoo xam ne wàccaat nañ ci kaw te am na benn infirmier bu nekk hôpital Dantec de jàpp nañ ko
ko ci affaire docteur Samba bi waaw évidence yéene kaay ne Serigne Mboup day joxe na téeméeri million ak ñaar fukk maître Nafissatou Diop Cissé tamit soobu na ca xeex ba critique yéene kaay ne waaye Tahirou Sarr de waaw daan nañu Tahirou Sarr 1 milliard la joxe la ilaha illallah source ané district sanitaire yi de waaw téeméer boo jël ñeen fukk ca ña fay liggéey yëpp wàll nañ leen maar di tali la ilaha illallah réew mi quotidien ne président Macky Sall ak loi bi ñuy voté ci assemblée nationale de moo do fast track daa bëgg mu gaaw waaw léegi ko yéene kaay ne waaye gis nga loi Macky Sall boobee waaw gars yi dañ koo xoot ci digg bi laa la wax am nañu d'accordul de Ousmane Sonko ne gis nga loi boobee buñ ko voté waaw daanaka adduna bi la ñuy yëkkati teg ko ci loxol Macky Sall muy buur di bum mi mbir mi daa génn léegi cadre corona mar di taal waaw Thierno Bocoum ne dama ne loi bi buñ ko voté dañuy violer laa lay wax nii ci atum réew mi la di constitution bi article 77 am Moustapha Diakhaté ne bu ñu seetaan coronavirus gi la daal di ñuy jural nag ab dictature jimboori buur bum mi Abdoul Mbaye waaw nee na yéen député yéen laay waxal bu leen may Macky Sall mi la fu mu bettee suñu constitution bi da koy bett de Guy Marius Sagna ak waa FRAPP ci 24 heures waaw nee na gis ngeen l'état d'urgence daa tekkiwul nag ne nañ leen fi jëlee jubal ak yelleefu doomu aadama yi nga football leeral gi ci lu jëm ci wàllum yorin gi nga football état d'urgence tekkiwul loolu de déedéet Ousmane Sonko ne dama ne loi bi daa waxul ne nañ leen jël président def ko buur laa la wax te xam nga lan moo ci gën a garaaw mooy amendement bi nga xam ne kon garde des sceaux ministre de la justice daal dina ko ca def waaw parce que nee na assemblée nationale bindaat leen article premier bi ngeen dind ordre économique budgétaire sécuritaire ak sanitaire ngeen remplacer ko par de tout ordre way samba muy économique budgétaire sécuritaire sanitaire loolu koy mooy état de droit amatu fi waa ji ne def lu ko neex di buur di bumi nañ leen delloowaat buum ca mooy ga te bañ a fàtte pétrole bi parce que nag ak lu ñu voté loi buñ fàtte ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la tëjal. ñu ngi lay jaajëfal Ahmed Aïdara ginnaaw revue de presse des journaux dañuy dikk ak yéen ci revue de presse des sites internet ñu koy dooree ak tiis wi nga xam ne moom la Sénégal fanaanoo di génn ko àdduna Pape Diouf waral tamit ba site wi ci bari fii ci Sénégal bi ñu xëyee ci seen xët yu njëkk moom rek la ñu xëyee rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa IGFM actunet.sn Sénégo Sénéweb ak yeneen ci ay sites yoo xam ne ni rek moom la ñu xëyee mu mel ni sax li nga xam ne rek moom moo di génnuk àdduna Pape Diouf googi ñu ngi koy fësal di wax ni rek Sénégal ci la daal di enregistré nag li nga xam ne moom moo di cas bu njëkk ci li nga xam ne nii rek moom moo di corona bi ci wopp mi nga xam ne ci jamono ji ñuy waxee ak yéen mi ngi bëgg rek am yoon fii ci diwaanu Sénégal ba tax ñuy soog a am cas bu njëkk te cas boobee sax nag du kenn ku dul Pape Diouf mi nga xam ne wane na boppam bu baax a baax ci li nga xam ne ni rek moom moo di wàllum sport bi waral te football bi fii ci Sénégal waral tamit ba mu nekkoon fi sax ki nga xam ne nii moom moo di rek président bu Marseille waral tamit ba ñenn ci ay sportif ak ay footballeur ak yeneen ci ay édition spéciale yoo xam ne ñu ngi ko doon def ci télé yi fii ci Sénégal ñoom ñu woote ci ku ne rek joxe ci sa témoignage waral na tamit ba rek ñu ci bari ci ay docteur ak ñoom seen daal di rek woote ci boo yooyu les éditions spéciales ngir xamle ni Sénégal daal mi ngi soog a am premier décès ci li nga xam ne nii moom moo di rek coronavirus bi. ba tey ci demuk Pape Diouf googee la ñuy desandi daal di yéeri Sénégal mi nga xam ne rek dañ ñoo indil ki nga xam ni moom mooy wuyoo ci turu Khady Tall di rek koo xam ne moom ak Pape Diouf dañu doon sëy ba sax ci 1994 ci la ñu daal di tàqalikoo waaye nag am nañ doom su góor waral tamit ba ki nga xam ni moom moo di Khady Tall ci rek direct yi nga xam ne ni ñu ngi ko doon defal ki nga xam ne moo di Pape Diouf ci télé yi jot na cee woote ci benn ci ab télé ba def ay témoignage yu rafet ci ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf moom Khady Tall la mu xamle moom moo di rek Pape Diouf mësu koo manqueel daraam naam sax nag ba seen diggante waree jeex dafa jeex waaye taxul benn yoon mu bàyyi ko bokk na ci wàllum dundam wàllu dundu doomam ak lépp loo xam ne rek doomam da koy mës a soxla moom Khady Tall sax dem na rek bay wax ni rakkam bu góor moo daan indi yooyu le dimbal yëpp nga xam ne da ko séqoon ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf waaye ci kaw loolee moom wax na ba jooy daal dina koy gërëm nee na sax ñoom ñaar daawuñu gëj di déggante kon rek moom la mu témoigné mooy rek Pape Diouf nit ku baax la woon rawatina sax ku baax la woon ci ki ñi nga xam ne ñoom ñoo di famiyam ndax yaayam ak i sëram ak i frère am jooyuñu dara te it noonu la bëggee képp koo xam ne rek mbokkam la naam sax nag ñoom ñaar dañoo divorcé terewul ay rek seede yu baax ak sax ay seede yoo xam ne nii rek yu rafet la denc ci moom ba tey
ba tax mu wax ba li nga xam ne ni moom moo di rongañam daanu ci dënnam ñii di waa Sénégal nag ñooñu tegaloon boobule audio ñu déglu ko. ginnaaw loolu yi nag nañu daal di yëri fi nga xam ni moom moo di rek caféactu.com site boobee ñoom dañoo daal di xëy daal di rek fësal nataalu ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko di président Pastef en même temps sax muy nag député ca assemblée nationale ndax nag foofee ca pencum ndaw réew mi ni ki rek àllarba gi dañu fa war a voté li nga xam ne nag moom la ñu tuddee loi d'habilitation nag mooy rek jox li nga xam ne ni moom moo di lenge yëpp rek kii di président Macky Sall ngir rek mu doxal ci wàll wi nga xamee ni nag état d'urgence war nañ ko jëm maanaam ci yenn yoo xam ne ay décision yu ñu war a voté foofee ca l'Assemblée nationale ngir rek mu daal di gaaw ñu daal di jox lenge yëpp ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall lu ñu mel Ousmane Sonko da koo dàq nee na moom boobu le loi du ko voté mukk ndax rek li mu ca xalaat moom moo di dossier bi nga xam ne waroon nañ koo jébbal bépp député ngir mu saytu ko dañ leen koo yéex a jox lool te moom xaaroon na ko bien avant ñu leen koy jox te la président annoncé woon ak la mu def du benn waral na tamit ba muy wax ni loi boobee du arrangé benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo koy voté du arrangé tam askanu Sénégal ndax la mu gis moom moo di rek li tax ñu koy voté di wopp mbas mi dugg ci réew mi ak milliards wala sax ay millions yi nga xam ne dugg na ci waral na tamit ba tax ñi nga xam ne ñoom ñoo di pencum ndaw réew mi war a taxaw di saytu saay bu leen neexee ci li nga xam ne moom moo di ci xaalis boobu dugg ci wopp gi ngi rek ñu mën a taxawu askanu Sénégal nee na kon day dàq rek li nga xam ni moom moo di voté boobu les lois te sax nag nee na daal moom président Macky Sall waruñu koo jox lenge yépp toog di ko seetaan war naa am yoo xam ne nii rek ñi nga xam ni ñoom ñoo di député ñoom ñoo ko war di saytu saay bu leen neexee. foofu rek lañ ñuy jaaree di leen tàggu di leen jox dig daje ci kanam ginnaaw